bu fekkee ni da ngeen gaaw a tiit bu leen seetaan vidéo bi. En fait histoire bu ma leen di nettali nii moo ngi xewee Dakar plus précisément ca Sicap. Histoire baa ngi concerné Abdou, benn taximan buy daan dooleem. Le 17 octobre 2022 comme chaque jour 23h war na fekk mu wàcc. mais jour boobu Abdou daal décidé woon liggéey ba ay 2h du matin contrairement à yeneen taximan yi moom taxi bi moom moo ko moomal boppam. noonu nag ci la continuer di jël ay clients ba ay booru 1h du matin fekk commencé na sonn. mu ne xaaral mu jël dernier client après mu wàcc. si la jëlee yoonu Sicap pour mu jël dernier client après mu ñibbi waale. bu mu àggee bunt Sicap la seen benn maire bu tàllal loxoom pour arrêter taxi. ci la gaaree oto bi wetu maire bi bu wàccee vitre bi laajte ko fu mu jëm. ci la ko maire bi tontoo sama doom man kat yoruma xaalis mais fu ma war a ñibbi dafa sori jàpp si rek nga delloo ma sama kër. bu mu commencé dégg loolu bàyyil sa maire bi eggali ci la yëgalee vitre bi taal oto bi rek dem. en fait pour leeral leen ci jamono yooyu noonu yërmande Abdou bëriwul. te gëm-gëmam fooru tamit ci yoon bi mu nekk di xundu di saaga mu ne gars yi dañuy for xaalis di wax lu ko neex daal. même pas une minute bu mu bàyyee maire bi si ginnaaw la seen benn xale bu jigéen ci la ndaw si yëkkatee loxoom pour wan ne ko na arrêté. bu mu gaaree oto bi wàccee vitre bi pour waxtaan ak ku jigéen gi rek ci la rajo taxi bi taal boppam. en plus mu doon dégg mooy pot lampe yi def ay bruit bizarre. Abdou bàyyi si noonu xel wàññi rajo bi commencé waxtaan ak ku jigéen gi. bu mu laajtee ku jigéen gi fu mu jëm ci la ko tontee clairement comme moom yorul xaalis te na ko jàppale delloo ko këram. Abdou commencé nañ xam kon mooy Abdou comme bee passé ak maire bi bii pas taalul otoom dem. ci la tontee ndaw si mun naa la yóbbu mais danga may bàyyi sa numéro te en plus ñëpp xam nañu fay du si xaalis kese ci kàllaama yooyu noonu ñun ñëpp xam nañu Abdou fu mu bëgg waxee. ci la ko jigéen ki ne waaw lu ñu mënti def yëpp arrangé na ma man delloo ma suñu kër rek ma egg. ku jigéen ki yéeg Abdou laaj ko yow foo jëm. mu ne ko dawalal rek après dinaa la won yoon bi. ci la taale oto bi mu départ. oto bi daw ba ci kanam mu laajaat ndaw si foo jëm ndaw ci nee na dawalal rek si kanam dinaa la ko wax. Abdou nag affaire bi commencé di ko soof ci la waxee ndaw si nit la mën a dawalee te xamul fi mu jëm. ndaw si nag tontu ko dafa tourner rek fixé ko. Abdou nag xelam lu mu ko jox dafa teg ni ndaw si dafa baar ci moom. ci la ko ne saay xanaa dama la neex. ndaw si tontu ko trop sax. Abdou nag ci xelam. neen xaar ma tànn benn affaire mu jël loxam commencé di raay pooju xale bi. nu mu doon raay pooju ndaw si daa fekkoon ni moo ngi fixé kanam bi. moment yooyu rek la sentir am na lu koy dëgg ci tànk bi. ci la neen ndaw si yow sa coquette yi saf nañ de. ku jigéen ki tontu ko pourtant tànku neen laa def de. mu ne lan déet kay. ci la sëgee mais bu mu sëgee dafa gis lu doy waar. ay tànku béy la gis. ndaw si mu yégaloon ci oto bi ay tànku béy la yor léegi rek ci la bàyyi oto bi commencé yuux. mais nu mu doon yuuxee mu yem si ndaw si fekk soppaleeku na carrément. kanam ko jigéen gi nduróotul ak kanamu nit. ndaw si jaaxarloog moom di ree yu fort. ci la ko ku jigéen gi newee bu mu jëloon bi ma doon meer dama la naroon jox xaalis bu dul jeex ak wér gu yaram wante kon que lii nga tànn kaa ma jàngal la àdduna. ci la oto bi mbokkoo ci benn poto lampe mu def accident bu metti. quelque temps après ambulance ñëw yóbbu ko hôpital fekk nag moo ngi dund. ci la nekkee 2 semaines en coma balaa moo yeewu. quelque temps après la génn hôpital fekkante ni wér na waaye depuis bu mu génnee ba tey à chaque fois day gis jigéen gi taxaw fu sori di ko xool. à chaque fois day jéem a woon ko jigéen gi mbokkam yi mais kenn du ko gis à part moom. ñëpp a ko jàppee dof ndaxte lu muy gis moom kese koy gis. affaire bi sonal ko loolu ba waa famille am décidé ko yóbbu Casamance pour faj ko. bu fa demee ci la ñu gis lu doy waar pour mu tàggale ko ak affaire bi dañ ko digal mu def loo xamante ni kenn mënu ko def ci àdduna. Abdou bu ko mbokkam yi yóbbee Casamance ba mu egg ci la demee ci fétichiste bu mag ndaxte kooku déggal nañ ko ay jaloore yu mel ni comme faj ay nit yoo xamante ni ñoo ndiroo jàngoro ak Abdou. moom nag bu mu demee pour seet si waa ji mu fekk fa rang bu gudd comme ni ma leen ko waxee waa ji dafa siiw si dëkk bi. Abdou nag bu mu gisee rang bu gudd boobu ci la yaakaaram bi tas parce que xam na ni rang bi nu muy demee nii moom tey du dugg. ci la nee mbokkam yi est-ce que duñu xaar ba suba ñu ñëwaat ñoom ñu ànd si parce que xam nañu tey mënuñu dugg. bu ñu dëppee rek pour ñibbi ci lañ déggee benn baat bu leen nee foo leen jëm. bu ñu tourné lañu gis benn waay yaram bi weex comme si peinture moo si ne. waa ji nag nee ko Abdou yow laa nu xaar ngay ñibbi. waa ji nu mu xamee turam loolu jaaxal loolu Abdou. ci la ko waa ji waxee Abdou kay dugg mu teg ci mu ne yéen ñi di rang ñibbi leen ba suba. ñu fa newoon ñëpp commencé di xool Abdou. Abdou nag ci la toppee waa ji rek mu dugg ci bunt bi déjà rek amoon na ay garde mais bu mu duggee mu fekk fa ay garde yu bëri. ni ñuy comporté ak waa ji rek la Abdou xamee kii mooy fétichiste bu mu ñëwoon seet si. mu doon toppee waa ji rek waa ji taxaw rek mu ne Abdou yaa ngi koy gis rek Abdou ne lan laa war a gis rek waa ji tontu ko xoolal sa kanam. Abdou bu mu xoolee ci kanamam rek la gis ko jigéen ki mooy ku jigéen ku koy jombal depuis bu mu dajeek moom ci taxi bi ba tey ki waral mu ñëw fii tey. ci la ko waa ji ne Abdou
kii mooy yaayu jinne yi. waa ji teg si ne ko mën nga dëpp depuis Sénégal yëpp mënoo gis ku ëpp doole kii. bi mu jugee Dakar pour topp la ba ñëw fi Casamance ci la jinne yu bëri daw. noonu laa yëgee ni yaa ngi ñëw ànd ak moom. bu mu paree wax loolu ci la waaye duggee benn néeg génnaat ak benn leket bu am ndox. ci la ko sëriñ bi ne Abdou wax ji dum ko guddal dum ko gàttal. yaa ngi gis leket bii nii boo tuuree ndox bu si ne dootoo ko gisati. wante nag balaa moo dem dina yóbbaale nit ku la jege. ci la ko fétichiste bi joxee leket bi. Abdou tey leket bi di xool ndox bi di xalaat Abdou dina ko def wala du ko def. Abdou nu mu téye leket bi ba tey moo ngi lox. mu sigi xool sëriñ bi xoolaat leket bi. ci la ne sëriñ bi mënuma def lii. ci la ko sëriñ bi tontuwee lii boo ko deful mooy ñaax nga sa bakkan ndaxte li lay topp nii tànk deewoo du la bàyyi. Abdou ne ko sama dund yëpp presque dama ko moy. ma dee di jéem a tuub moo ma gënal ni ma rey nit. ci la féticheur bi meree ne ko yow def nga rek moo gën nga tuur ndox bi balaa ngaa dee. Abdou depuis bu mu waxee loolu comme si da am nattu bu jógee si moom. ci la tontee féticheur bi saay teel say xërëm xaw ma saa lan moom fi andi. ci la féticheur bi ree ne ko yow dee nga bu yàgg da ngay dox nii rek. ci la Abdou tourné xoolu ko sax mu dem yoonam. Abdou nu mu génne noonu rek dajeeg mbokkam yi ñu koy laaj loo wax ak sëriñ bi. Abdou nag bañ wax yu bëri ci la ne dara daanee rek ci kàttanu yàlla dinaa tane ba sii di ñëw. bi mu paree dalal xelu mbokkam yi noonu lay ñibbee seen kër. buñ fa eggee ci la Abdou jubal si néeg buñ ko jagleel. bi mu duggee rek mu fekk fa ku jigéen gi. Abdou nag tey décidé def lu mu musuta def mooy taxaw wax ak ku jigéen gi. ci la ko Abdou waxee yow ragalatuma la mën nga fay taxaw fii ba suba duma la safaale. Abdou pareegu la wax sax la déggee bruit bu fort mu tourné gis porte bi tëj boppam. balaa moo tourné waat rek la gis ko jigéen gi si kanamam. ci la téye putu Abdou bi ne ko nga foo ne koy waxal. gis nga féticheur bi nga jógee waxal. rey naa ko. waaw moom ak ñu mu àndal yëpp dama leen rey ba ñu sedd. maanaam ci gàttal ku jigéen gi dafa ne Abdou rey na féticheur bi ak ñu nekkoon ci kër gi yëpp. ci la ko jigéen gi toogee foofu di ree yu metti. ci la ne Abdou da ko doon avertir bu mu jéem a dem fenn tànk pareegul lu muy def. te bu wóolee boppam na dem sëriñ bu ko neex. lu dal sëriñ bii nii moo nar a dal ñuy ñëw ñëpp. ci la ko Abdou laajee boo paree lan loo bëgg def loo ma bëgg def. ci la ko affaire bi ne bu jotee dinga ko xam. ci la ko jigéen gi seeyee. ci la Abdou jugee ñàkk tooy xeb mu tijji porte bi bu mu génnee rek fekk fa village bi yëpp. mais waa village bi lan lañ ko war a doyee lu tax ñoom ñu taxaw si porte bi en plus lu tax ñenn si ñoom yor ay armes. loolu yëpp dinañ ko jéem a tontu si suite vidéo bi. abonné wu leen ngeen like pour ngeen bañ a rater suite bi. bii mooy partie 1 histoire bi. dinaa posté partie 2 bi. bu war a durer 10 minutes. bu fekkee ni bëgg ngeen ma teel ko posté. aimé leen ngeen abonné wu ngeen commenté partie 2 si commentaire yi. na jàmm yàgg si yéen.